sëriñ Tuuba xaadimu rasulillah dafa musa toog ci benn jotaay moom ak benn naar ñu jékki rek benn taalibe ci taalibe mi ñëw di ko nuyu si raam tàmbali di fóon loxo yi ak araay naar bi daal di yéemu ne sëriñ bi kii mooy kan sëriñ bi ne ko kii dafa bokk ci ñi nga xam ne yàlla suñu borom daf leen nëbb suñuy ayib allahu akbar xoolal bii xeetu tontu xoolal ni sëriñ bi toroxloo diggante ak boromam xoolal ni sëriñ bi wàccee boppam lii mooy yemoog ak yenent bi alayhi salaatu wasalaam keroog ba ko benn waay gisee tàkkali ko ak sagom tàmbali di fóon tànk yenent bi di fóon loxo yi ak araay yenent bi ne ko hawwin alayk fa inni lastu bi mag innama an ibnu imraatin min qurays taakulu alqadid dalal man jaam laa rek jaam boo xam ne doomu senn soxna laa soo xam ne fii la nekkoon doon seeñu ay yax subhaanallah dalal xoolal nii Sëriñ Tuuba royee lii ci yenent bi ak ni ñu wàccee seen bopp lii mooy yem ak li yenent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni man tawaadaa lillahi rafaahu llah képp ku wàccee sa bopp toroxlul sa bopp ngir yàlla suñu borom subhaanahu wa taala yàlla dina la yëkkati waaye itam li nga ciy jàngee mooy cër bi leen nit ñi joxoon daawuñ ci woon gis seen bopp di fëgg seen dënn waaye dañ doon delloo lépp yàlla suñu borom wàccee seen bopp te xam ne ay jaam lañ segam ñii ñoo mën a wàccee seen bopp waxuma la ak ñun ñi nga xam ne tekki wuñ dara ci seen kanam lii daf lay wan ni li ma benn waaye waxoon ni da ngeen fonk naari lool doo leen waxtaane suñu mag réew mi ma ne ko wallaay amaan na yow mii di wax dëgg maa fonk suñu mag réew mi bëgguma sax di ko wax waaye pour wane ni nawloo nañ leen wekk nañ leen teg nañ leen fu kawe kon nag képp kuy doomu réew mi wala sax ku dul doomu réew mi ni bépp kilifa diine war nga ko mën a jox cër donte ni sax da ngeen wuute wala sax wuute ngeen sax ci pas-pas wekk ko jox ko cër ngir islam gi nga xam ne moom la doon wooteel moom la fi nekkaloon waaye itam ñu ngi ci silsila boo xam ne incha allah bépp mag ci réew mi te ñu jàng sa mbind am luñ ci xam fas yéene nañ ko yaatal fii ba ñëpp jot ci ñu bay ci suñu waar comme niñ koy defee ci yeneen téere ak ci yeneen i mag yoo xam ne sax nekkuñ ci réew mi waaye l'islam la ñuy gis ci ñoom maam Cheikh Sidi Alhaaji Malick Sy maam Ibrahim Niass Seexu Omar képp koo xam ne kilifa diine nga rek incha allah ba ci maam Abdallah fas yéene nañ indi fii sa wax leeral ko comme niñ ko daan defee buñ ko jot gi maye ba ñëpp mën cee jëriñ wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.